Encore une fois de plus, heureux de vous retrouver. Ça là, wax dama yok ñaari heure cette fois-ci parce que voilà, on s'excuse ci coupure courant électricité bi donc voilà, on ne le contrôle pas et c'est très normal vu que ak inondation yeeg taw beeg yooyu c'est voilà mun loolu doon na loo xamante ne ñu ngi ko doon xaarandi alors voilà ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax sans plus tarder dañuy juste attaquer continuer débat bi ndax xam naa ne yéen ñëpp yéen a ngi encore devant vos écrans à nous attendre te xam naa ne thème bi ñu mu soxal bari na trop tax ndax ñi koy dund fii muy góor comme jigéen voilà ñëpp le mettre. Alors je vais juste continuer avant de mettre la publicité donc voilà poser une dernière question à notre très cher invité ñaari ndaanaan la am encore une fois de plus dama koy bëgg di répéter tout le temps ndax plateau bi ku fi ñëw rek ci man ndaanaan nga ndax boo fi ñëw tu es plein de ressources dans la tête comme dans la poche si dañ ko wax te dee waaw boo am bu bopp bi feesee rek poche bi fees na loolu leer na nañ Seydina mi ngi reetaan xam naa nee na ko ci waaw après nga jox ma paasu texte waaye duma ko nangu donc alors Ursula la dernière question avant ñuy dugg ci publicité bi c'est bi mu la bëggoon poser c'est très simple mooy concernant le body shaming toujours comme ñi nga xam te ne peut-être ñu ngi soog a rattraper télé bi le body shaming c'est le fait de se moquer sur l'apparence d'une personne donc voilà que ça soit une maigrichonne peut-être voilà ou bien peut-être mu nekk ñi nga xamante ni dañoo am poids surpoids la comme ça que ni ko Ursula waxee peut-être yooyu mën na doon trait de caractère yoo xamante ne ñi ñu ngi koy utiliser pour critiquer des gens pour juste tout simplement être derrière leurs écrans di tooñ nit ñi di leen ci ñaawal. Alors Ursula je te pose une question étant donné que yak Célina ça se voit que vous êtes blindé ak li ngeen fi jot a wax yépp ci body shaming voilà vous l'avez vécu dund ngeen ko dund ngeen ni leen nit ñi di xoolee dans l'activité dans la vie de tous les jours actuellement mu la doon poser benn question boo xamante ne est-ce que actuellement ni pare nga pour nekk benn maîtresse boo xamante ni soit ça sera une maîtresse familiale boo xamante ni avant que nay leer nag waxuma maîtresse boo xamante ni voilà tu es juste am na ku lay koccaatu su suuf non maîtresse may wax comme enseignante lay doon jàngalekat waaw alors pare nga pour nekk maîtresse boo xamante ni yow di nga encadrer les jeunes qui sont de ta famille soit say nièces wala soit tes sœurs pour que ñu mu confiance bi nga am aujourd'hui ñu mën ko am pour mën a affronter les réalités de la vie. Pourquoi pas, Bokar? Pourquoi pas? Bien sûr. Parce que on est des jeunes ambitieuses. dëgg la jeunes yoo xamante ni am nañ lu ñu bëgg. dëgg la lu ñuy seet. dëgg la ak lu ñuy ut. donc tey jii nii boo ma jëloon yow. waaw voilà je suis apte que ma jàppale ay jeunes. dëgg la yoo xamante ne ñi ngi ci situation yooyu noonu. pourquoi pas? voilà pour moi j'aurais utilisé une bonne pédagogie. au lieu de passer tout mon temps à les critiquer. dëgg la donc. dinañ ci dem ba jeex. boobaa inchallah loolu parce que dund la boo xamante ni am na ñu koy dund ñu bëri fii Sénégal d'autant à moins que ñoom xamuñu exactement tur bi. parce que étranger la gën a. fréquenté mais aussi il faut que ñun ñu commencer déjà. combattre comme ça ñu xool nan la ñuy def ba mu bañ a agsi. àgg fu mu àggee ci étranger yi. waaw dëgg la c'est vrai parce que faut le dire tamit à l'étranger àgg na benn niveau bu extrême boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy coow dem na ba benn instant sax mën na andi ay suicide ay dépression parce que ça affecte vraiment la personne ça affecte l'être humain donc en tant que tel mu doon li nga xamante ni métti na lool on va laisser la parole aussi à Célina et va répondre aussi à la même question. bon pour man de sama yaram maa ko moom. dëgg la de waaw sama yaram moom. maa ko moom yàlla ma bindee noonu. donc je me dis que oui. mën naa ko parce que déjà ma tête elle est déjà remplie que maa moom sama yaram. dëgg la yàlla moo ma sàkkee nii. kon mbindeef mënul dara ci man parce que kooku mënu maa changer. dëgg la te ñuy critiquer boo xoolee ba xool ñoom dàkkuñu la. dëgg la c'est vrai. donc man je me dis que je le peux. parce que boo toppee sama ginnaaw. def li ma def sama bopp bi. nga xalaat ne sama yaram maa ko moom lu ma neex laa ciy def. nit lu mu la wax du la saf. leer na nañ waaw allez-y continue. donc je me dis que. il faut juste jël sa ginnaaw def ci suukar ba mu saf. ku la wax dara bu ko faale parce que Sénégal on a la langue bien pendue. bien sûr donc je me dis que des fois nit mën na wax nga bàyyi mu sedd mais beneen yoon dee koy tontu. waaw. bu la wane imperfection nga won ko yow sami. mais elle saura se mettre à carreau et se dire que cette personne là moom elle va plus se laisser marcher dessus. dëgg la
c'est important. C'est juste ça. Et surtout bu ñu fàtte ni malgré que dañuy wax jigéen mais ci góor yi tamit am na. waaw c'est que jigéen ñun moom suñu serviette yi moom dañu am serviette kanam serviette tànk serviette yaram. On s'attarde trop sur le physique par rapport à góor mais nu ñu nekkee ci jigéen noonu lay nekkee ci góor aussi. Donc merci de le préciser doon nekk na ci góor aussi de passage mooy koy nuyu Abdoulaye Mbaye li ma koy tooñ la plupart du temps sëñ bi xanaa doo lekk xanaa doo laal ci purée bi non moom wow na ba fu wow yam mais il comprend que voilà doon na li nga xamante ni ay kaf la voilà bu ñu toogee man li ma ñor ci moom mooy ay ambition am donc voilà ce sont ses rêves li nga xamante ni bëgg na ko réaliser pour son peuple pour sa famille pour la société sénégalaise loolu moom ay ñor ci moom mais quant à le côté physique ça importe peu parce que doon na li nga xamante ni voilà à moins que nga bëgg ci def liggéey à moins que nga bëgg ci def loo xamante ni c'est pour être en top modèle ou bien autre chose parce que boobu mën nga jël bien soin de ton corps te yombul te loolu sax c'est normal c'est recommandé par les médecins c'est les scientifiques nit ki da nga war a jël soin de ton corps voilà de tous les jours si tu veux sinon aussi tamit nga choisir quelques jours dans la semaine jël ko di def sport boo xam ne c'est pas parce que da ngay wut graisse ou bien da ngay wut muscle non tout simplement da ngay bëgg rek am loo xamante ni pour am benn sainteté du corps voilà du ko defee doo sonn doo def dara donc sans plus tarder on va juste dugal beneen vidéo avant d'ouvrir les antennes pour que voilà cette fois si moom ça sera benn débat boo xamante ne dama bëgg yéen ñaar ngeen jàkkaarloo face à face donc voilà on va laisser Régis mu may ñu vidéo boobu à tout à l'heure merci beaucoup. dina nekk auditionné. Excuse me. Actually आज ट्रेनर नहीं आई है तो आप मुझे कुछ बेसिक एक्सरसाइज बता सकते हो? बेसिक एक्सरसाइज से तेरा बेस थोड़ी ना कम हो जाएगा। अच्छा चल मैं बताती हूँ। ठीक है इसे ऐसे लेना है एंड डू इट लाइक दिस। गॉट इट? यहाँ पे प्रेशर बनना चाहिए। प्रेशर बढ़ रहा है? हाँ यहीं तक लाना। हाँ तुम्हारा इंस्टा यूजर नेम क्या है? कर्व्स एंड कर्ल्स। ओके मैं तुम्हें कुछ वीडियो टैग कर। तुमने मुझे गलत एक्सरसाइज क्यों बताई? मैं कुछ भी बोलूँगी तो मान जाएगी क्या? अच्छा चलिए छोड़। ये बता कि दिन में कितना रेस्ट कर लेती हो? 1-2 घंटे का रेस्ट मिल जाता है। बाकी का टाइम तो खाने में चले जाता होगा। जी कैसा रहा फिर आज जिम का पहला दिन? मैं नहीं जाऊंगी, मुझे नहीं अच्छा लगा। क्यों क्या हुआ? तुम तो कह थे अब से मैं रेगुलर जिम जाऊंगी, एक दिन में ही थक गए क्या? और सब मेरा मजाक उड़ा रहे थे, मुझ पे हंस रहे थे मेरे शरीर का मेरा। मैं नहीं जाऊंगी अब से। देखो दूसरों का काम है लोगों का मजाक बनाना, उनकी टांग खींचना, और तुम दूसरों के कहने से अपनी लाइफ में चेंजेस क्यों ला रहे हो? और उन्हें थोड़ी ना पता है कि तुम्हें थायराइड की बीमारी है, और अगर है तो इसमें तुम्हारी क्या गलती है? तुम रेगुलर जिम जाओगे कोई कुछ भी कहे। और देखो टाइम भी कितना हो रहा है, ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, चलो रेडी हो जाओ। ठीक है चलो। प्रियंका सारस्वत मैं कम इन मैम। कम इन। तुम आई मीन आप? प्लीज सिट। आई एम रियली सॉरी मैम,
एक्चुअली मुझे नहीं पता था कि जिस जॉब के इंटरव्यू के लिए मैं आई हूँ उसकी बॉस आप होंगी। तो तुम लोग का स्टेटस देख के उनका मजाक उड़ाती हो? आई एम रियली सॉरी मैम, आगे से कभी ऐसा नहीं करूँगी। मुझे जॉब की बहुत ज़रूरत है मैम। मेरे डैड का एक्सीडेंट हो गया है, वो बेड पर है, और अगर मुझे जॉब नहीं मिली तो मैं उनका इलाज और बहन की स्टडीज़ नहीं करा पाऊँगी मैम। डोंट वरी एंड काम डाउन, टेक अ डीप ब्रेथ। और वैसे भी जो तुमने मेरे साथ किया उस बेसिस पे मैं तुम्हें जज नहीं करूँगी। अगर तुम इस जॉब के लिए परफेक्ट हो तो सिलेक्शन तुम्हारा होगा, वरना किसी और का। पास में द डॉक्यूमेंट्स। Waouh, donc vidéo bi pleine d'enseignements. Je pense que anglais la wax dama koy jéem a traduire en français wala wolof. Nee na waaw nit ki boo ko gisee waroo ko juger parce que dafa am yaram rek xam naa Ursula ak Sedina ñu ngi ne kii fitam am na fit ndax déggul ñun dégguñu li mu wax moom mu ni moo dégg li mu wax. Donc voilà, c'est simplement, on n'a pas besoin tout simplement de traduire, il suffit de regarder et la vidéo ça parle d'elle-même. Les images étaient claires et tout était bien précis. Voilà, foofu moom amul loo xamante ne war nañ ko ci mën a wax wala war nañ ko ci mën a dindi pour mën a expliquer lu xew fii. Donc je vais laisser juste la parole à Sedina cette fois-ci. Voilà, Ursula di ma dugal coup yaakaar ni moom rek laa jël tey ci télé bi. Du coup mu wax ne nan la gisee vidéo bi ak yan impression la ci am. Bon, pour une première fois ma ko njëkkee gis am naa lu ma métti. Parce que je me dis que waaw nan lañ ko mën a traiter nii dans une salle de sport fi nga xamante ne moom amoon na yaakaar ni là y a la solution. Mais après ma gisee carrément bi dama kontaan. am nga lu la neex. sama suur yi sax gisoo leen ko. Donc c'est juste un enseignement pour dire que même si tu avais le corps le plus parfait au monde. mënul tax nga am yenn liggéey yi. dëgg la. mën nga am boulimie am vergeture waaw mën nga nekk sa DG bopp nga yore sa propre entreprise. Donc faut pas se dire que waaw je dois avoir impérativement un corps de rêve. Parce que corps de rêve fu mu la mën a yóbbu moom bëriwul de. te boo màggetee rek sa corps de rêve day dañ. day dañ. Donc même mannequinat bi actuellement ils sont en train de prendre des personnes qui ont des rondeurs et tout. Donc je me dis que bu ñu xalaat ni waa c'est juste un corps de rêve qui donne tout. dëgg la corps de rêve kese du joxe lépp. C'est vrai. Donc malgré que waaw ça m'a fait mal nag la vidéo mais finalité bi moom. j'étais hyper content. Donc bu ma la déggee nii kon yaakaar nga ni le fait que la fille poids bi nii war na ko mën a utiliser mu doon atout ci moom. waaw. Parce que tu vois déjà elle est dans un bureau et le karma la rattrape, l'autre fille vient demander du travail. mën nga am n'importe quel ku nekk sa style vestimentaire. mën nga toll nu la neex am li nga xamante ne yow leneen lii daf may jàpp. juste il suffit juste yow nga xam lan moo la jàpp. et mettre sa forme en valeur. D'accord. C'est juste ça. Donc yow même à ta mère sax aussi tamit tu peux mettre sa forme en valeur. Style vestimentaire bu ko neex. dëgg la. mën naa la solo ba nga kontaan. te style vestimentaire fu mu jaar day génn parce que ku nekk ak loola jàpp. Donc daal kon ce qui veut dire que voilà je le rappelle encore elle gère sa propre entreprise du nom de Queen Shop. Voilà kon côté style vestimentaire bon je pense que technique ci tànk technique ci loxo vous pouvez la contacter ku soxla numéro mën na ma jël ci suuf on va essayer de s'échanger ma jox leen son numéro bu ko defee ngeen mën a waxtaan parce que nee na quoi qu'il en soit le fait que nga am taille bu la neex poids bu la neex donc voilà ou bien nga doon benn maigrisson boo xamante ne ñëpp ñu ngi wax ci yow boo ñëwee dina gis ci yow style vestimentaire boo xamante ne boo ci jaaree incha allah léppay baax donc je rappelle qu'on a ouvert les antennes sur la Jama TV donc voilà numéro baa ngi noonu comme on a l'habitude de le faire tous les jours mën ngeen woote participer donc alors je vais laisser la parole à Ursula aussi noo gisee vidéo ban jàngat nga ci am ak ressentiment. Bokar lii la ñuy naan wéeri jaari ndaare. dëgg la loolu leer. Heureusement que ñoom tasewaat nañ. bu ñu tasewaatul toon lambaay dina ñaaw. dëgg la. parce que amaana dina mokkewu ci moom ci réseaux sociaux yi. dëgg la ak fu nekk parce que mi ngi ko doon filmer. dëgg la. Heureusement que ñoom tasewaat nañ. Heureusement pour la dame. tasewaat nañ donc moom ba mu duggee ci salle bi rek gis ko. xanaa la ni moom. tey la ma yàlla doon xaar tey la ma yàlla doon xaar tey du yomb. dëgg la parce que nit ki mënoo koo yëpp di ko humilier. comme ça gratuitement comme ça. c'est vrai parce que lan parce que dafa am yaram. dëgg la am yaram mooy lan. yàlla mooy bind nit. Ursula. oui je pense que ñu ngi ñuy woo dañuy jël appel bi. waaw d'accord nañ ko jël alors on va prendre l'appel allô. allo oui salaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. allo. allo oui salaamaaleykum.
Régie est-ce que duñu xoolal ba xam ci ñun la wala ci moom la ah d'accord kon peut-être Régie nee na ci moom la xam naa daa ragal a wax nee nañ ko fii zéro stress la ñuy dundee Ursula mi ngi fi Seydina mi ngi fi boo wootee rek dañ lay jël incha allah alors oui Ursula mën nga continuer. mi ngi noonu yàlla mooy bind nit. yàlla mooy maye. dëgg la. peut-être def na ko mu am yaram. oui voilà mais xel bi li ci nekk. waaw moom mu yore taay fi mool. dëgg la. pour Seydina moo sax dëgg la. voilà donc war nañ mën a arrêter. leçon la aussi. dëgg la war nañ mën a arrêter di moquer aussi nit ñi. gis nit rek di moquer aussi moom alors que moom li mu yore. waaw mooy loolu des fois da ngay gis ñoo xamante ni yor seen entreprise seen bureau yu baax. liggéey ci seen bureau yor seen xaalis seen oto yu kii. mais physiquement. yàlla moo leen di bindee noonu. dëgg la donc nañ bàyyi di moquer wu ci nit ñi. c'est vrai voilà c'est une leçon. man de lii Céline waxoon laay wax sànq mu ne qu'importe noo mel yow na sa poste 10 rek parce que bu sa poste 10 ñëpp bëgg la. sa ñaawaay kenn du ko gis. donc je pense qu'on va prendre cet appel allo. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw dafa mel ni kooku Yaya lañ koy wax de. waaw day mel nii de kaw sama animateur Bokar. mu ngi noonu maa ngi nii bienvenue sur la Jama TV. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm waaw est-ce que doo xaw a éloigné ak télé bi tuuti wala téléphone bi da mel ni maa ngi dégg sama voix ci suuf de. allo. xaaral dund bi xaaral déplacé je vous rappelle. D'accord. À tout à l'heure, Yaya, c'est un jeune, voilà. Donc voilà, je pense que Ursula Amnoko et puis c'est une personne exceptionnelle parce que nous payons les jam. Donc on est dina rappeler on va toujours continuer sur le thème qui est body shaming Mohamed peut-être sénégalais xamuñu ko won wala même ñu ko xamone bari na mais vraiment le nom en tant que tel lañu xamul won et comment les gens l'utilisent. Alors yow Ursula bo doxone ba tay ti rek doj ci nga xamanteni ñu koy critiquer par rapport à sa beauté bien par rapport à son physique loolu ci sa réaction la leen njëkk a doon. kiy critiquer pour man du ma wax ak moom. dëgg la. parce que boo moytuwul sax kon boobaa moom may critiquer waale. boole la ci. xam nga damaa naka rek. xattan nga ko. donc ki nga xamante ni moom la ñuy waxal. da ngay essayer di ko calmer. dëgg la. voilà xam naa doo am temps par exemple comme ci mbedd bi ngeen dese. waaw di wax ak moom yenn wax yi. dëgg la su ko da nga koy calmer nga encourager ko. dëgg la wax ko quelques mots rek. dëgg la que ni ñii bàyyi leen ñuy wax. parce que ñoom dañoo mën rek di wax. voilà bés bu ñu bëggee noppi dinañ noppi. dëgg la kooku doo wax ak moom mais ki nga xamante ne moom lañ vexé. waaw moom ngay jéem a calmer pour mu dem rek. dëgg la après peut-être tu auras le temps de parler avec lui. beneen jour wala ay téléphone ak genre yooyu. d'accord pour nga poursuivre. li nga bëgg a opter. dëgg la et yow Ursula yaakaaroon loolu mën na jalousie mën na ci jouer. ah waaw bien sûr. ñëwal ma xool yow loo yaakaar ñëwal yow laay dégg. mën naa gis Célina. rafet bay bëgg a dee. waaw mais doo ko nangu. dëgg la lu tax doo ko nangu nga naan lii du dëgg c'est vrai. lu tax doo ko nangu. yàlla moo ko bindee noonu mayu yàlla la. dëgg la. au fait body shaming. du kese ku dëxa. dëgg la wala ku sew. mën na nekk genre jalousie boo xamante ne genre koo xamante ne dafa rafet. par exemple dëgg la c'est vrai. ma gis Célina dafa rafet mool macha allah. di sol benn robe bu baax. mais jalousie boobu noonu. dëgg la dëgg la de. ma koy siisee. nga koy critiquer ci robe bi wala mu dugal statut. kii nu mu soofee ak ay statut yoon. dëgg la ñu jël ko d'accord donc on va prendre l'appel allô. allô oui salaamaaleykum. Bokar. oui. ak qui est l'honneur. ça va bien merci. Aliou Lucas depuis Petite Sérère. ah waaw mais Aliou maa lay ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar si loo ne. maa ngi nii comme d'habitude maa ngi sant yàlla bu baax yow yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. alhamdulilah yàlla na sant yàgg te yokk waay. allahumma amiin. macha allah thème baa ngi noonu invité yaa ngi noonu da nga bëggoon sànni sa kàddu wala da ngay remercier tout simplement. non dama bëggoon wax ak Célina. d'accord vas-y yow la ñuy déglu. ok nekk na xale boo xamante ne xale bu respectable la. dëgg la. tu vois gëm na boppam. malgré que ses parents ne sont pas vivants. Oui. Donc voilà quoi, elle est courageuse. dëgg la. xaarul kenn lenn ci dara. dëgg la.
donc su demee tey bu créer propre entreprise am yaakaar naa tamit jot na tamit Sénégalais tamit bàyyi ko xel. oui jox ko nopp c'est vrai. voilà parce que tamit man damay suivre ay statut am chaque jour que Dieu fait. dëgg la donc même bu fekkente ne ay rêve de femme lay jaay sax tamit man tamit ñaan naa yàlla bu ëllëgee sama soxna tamit muy dem si entreprise am di fa jënde. bien sûr lu important la lu war a mën a nekk la même man mii sax. waaw gis nga. loolu dëgg la. donc ñu koy encourage de toutes les façons. dëgg la. di ko ne mu gëm boppam affaire yi moom sawaay moom. li comme yéen ñi gën a jàng ni ngeen ko xamee rek. tout début doit être difficile. c'est vrai. donc mu gëm boppam xam ne fii Sénégal la. dëgg la. affaire yi gëm-gëm la rek xam li nga bëgg. waaw loolu moo am na moom. di aussi tamit di profité di nuyu beneen invité bi moom tamit waa Thiès la je pense. oui Ursula la oui. voilà moom tamit di koy wax mu góorgóorlu rek. dëgg la. waaw affaire moom c'est donc c'est nous dans nous. dëgg la waaw loolu Selina bu Pekouk Séeréer la Selina bu Thiès la Selina bu Dakar la donc tu vois. c'est vrai. Voilà quoi, c'était ça. Alors merci beaucoup à Aliou Luka depuis Pekouk Séeréer de personne. Ok, merci beaucoup. jërëjëf waay kontaan nañ ci yow bu baax. Ok super passe une bonne journée laa koy wax donc merci beaucoup à Aliou Luka de Pekouk Séeréer vraiment di kontaan ci moom encore une fois de plus parce que doon mag bi nga xamante ne aussi tamit mosu ñoo bàyyi ginnaaw à chaque fois de par ses conseils de par ses sages paroles mais ñu doon booster à ce qu'on aille de l'avant franchement parler et rëccu wuñ ko aussi tamit te yéene na ñëpp jàmm franchement parler donc je le fais en gros check de passage ni ko nag voilà amal jàmm yàlla na la jàmm sonal donc voilà comme li mu wax Selina rek góorgóorlu ak Ursula aussi ku ci nekk mën a góorgóorlu rek. ba bu ko defee ku ci nekk li ngay wut di nga ko am donc alors on va laisser la parole à Ursula yaa ngi woon ci Ursula wala ci Selina. Selina allez-y. da nga ma ko bëgg a saa dëgg waaw. wala ma ñëw. yow kay ñëwagoo. pour man ñëw naa di kon ñëwagum. yow yaa ngi woon fii. maa ngi woon fii yaa ngi ko ak ñëwal. yow la ma sa tay la ci ay. non mais fàttali ko. tañoo fàttali xanaa. waa lii duñ ci wax. non suñu frère Lucas moo ñu xaw a kii. waaw ñu ngi koy remercier moom aussi. man je ne le connais pas. mais franchement xam naa genre nit ñi nga xamante ne dañuy encourager. c'est vrai voilà kontaan nañ si moom bu baax. dëgg la waaw loolu de am na solo moom. alors toujours sur le thème je pense que nañ bàyyi Ursula mu xaw a noppalu ñu ñëw attaquer Selina. am problème alors Selina on te laisse la parole avec intervention Aliou bi nga am loo ci wax avant que may ñëw ci question yi. bon Aliou moom. merci parce que là j'étais un peu émuse. dëgg la c'est pas évident. te gaawal tam nga takk jabar comme ça ñu mën a xewlu doy waar. loolu leer na voilà donc dama koy wax léegi mu leer tonton Aliou gaawal nag jël benn soxna bu ko defee mu mën a ñëw def sama costume comme d'habitude ne ko ñi ña xamee. yoon la de. ñëw fekk en plein temps ngay laal sama costume bu ko defee ñi ni bokkal ñëwati na ma defati sama mënin comme d'habitude donc voilà contentement la ak mbégte donc on va toujours attaquer le sujet daanaka attaquer nañ ko sax dañ koy daan rek cette fois-ci alors question bi ma posé woon Ursula rek laa lay posé muy actuellement boo demoon ba ci di dox wala soit yàlla nattu la nga nekk ci oto bien peut-être sur sa entreprise nga def nii fenêtre bi rek gis ni am na comme te ñu ngi koy critiquer par rapport ci beauté wala ay grain de beauté wala ay trait de beauté am loolu ban réaction la mën a def wala noo mën a réagir. je vais dire que mos na ma dal. fekk temps yooyu maa ngi def troisième yàgg na. c'est vrai. troisième. ñu toog ma nekk ak samay copines. xam man moom j'ai l'habitude de dara bu xewee rek surtout bu nekkee jigéen automatiquement damay taxaw. dëgg la. donc ma gis ni élèves yi ñu jigéen. ñu ngi koy jàpp di ko tàpp di ko dóor. maa ngi ko sa tuuti waay affaire bi mu mere mais. tellement qu'elle n'a pas de force dafa sew tellement amul doole que mënul riposter donc elle s'est mise à pleurer. man leen yéen doo leen bàyyi li ngeen di def man ko may leen ma. ma jël ko ma ne ko ça va mu ne ma ça va bien noo tudd elle m'a dit son nom. ma ne ko gis nga ma mu ne ma waa man ko nan laa mel mu xool mu sëgg. man ko tu es belle xam nga loolu. mu xoolaat ma xam naa ne kii moom dof li lu muy wax. man ko hey tu es très belle. man ko loolu non du jamais ku nekk ak yàlla nu mu la bindee da nga sew. mu ne ma waa man ko léegi ñoom gis nga leen ñoom jekk nañ. non man je te mets dama lay teg cash. man ko ñoom jekk nañ. mu xool ma mu ne ma déedéet man ko maintenant pourquoi ça te fait mal warulaa metti man je me dis que dara bu amee les personnes qui les coupables ñoom ñoo koy def. xaw ma lu may wax ak ñoom. parce que ñoom waa je me dis que dañoo xamul. gis nga nit boo melee comme kii lu leen dal sànq ci karma bi. ngay comprendre ne yàlla am na. laa ci ngay comprendre. mais yow mi nga xamante ne t'es la personne. je me dis que da nga jël sa ginnaaw def ci suukar ba mu saf. nit lu mu la wax bu mu la metti de.
sa bopp bu la neex sa nga defal sa bopp revenge body. nga mel nu la neex. di sañse. duñ ci mën dara dañ lay xool. di la romb duñ la mënal dara. parce qu'elles vont se dire que waa kii moom son dos est bien sucré. dañuy wax rek waaye mënuñ ci moom dara. loolu moom c'est vrai son dos est bien sucré ma ci yokk mielleuse salée et cetera donc voilà na nokkase bu ko defee ku mën a wax ci yow rek doo ko dégg parce que wax ji day glisser wala day doon li nga xamante ça sera des paroles en l'air parce que mënu la affecté dem nga benn instant blende nga donc ñoo ko gisandoo parce que franchement parler à leur entendre parler rek on sent que ce sont des personnes qui ont le cœur plutôt sur la main parce que franchement parler yombul nga gis ñi ngi critiquer nit wala ñi ngi wax ci moom nga naan non je vais m'occuper de mes affaires personnelles bañ ci dugg bañ ci wax loolu yombul ku am xol rek moo ko mën a def te ki nga xamante ne bëggul injustice rek moo ko mën a def te loolu nekk na forme d'injustice boo xamante ne duñ ko wax duñ ko bëgg di développer devant les écrans mais doon na li nga xamante ne c'est un débat qu'on doit poser c'est un débat sur lequel on doit discuter alors toujours ma ñëwaat toujours ci question yi ndax xam naa tey moom question réponse tey doon voilà c'est là wala da ngaa mel ni ku gëmmentu te gëmmentu ma sax ñun duñu gëmmentu kon baax na Ursula nee na duñu gëmmentu loolu leer na donc nañ ko déglu alors cette question bi may bëgg a andi moom dama bëggoon automatiquement ñu jàll ci conseil mais avant may jàll ci conseil donc voilà il me sauve un peu parce que j'étais en train de on va prendre l'appel pour cette fois-ci allô oui salaamaaleykum waaleykum salaam waaw man la de maa ngi nii mbokk mi waaw yow la kan ak fooy woote non damay lépp tur bi xam naa ko ci kanam. waaw d'accord amul benn problème. mais j'ai suivi le début de l'émission. d'accord. mais ci courant dafa xawoon coupé moo tax. si c'est vrai même fii sax courant dafa coupé woon. si je veux dire que. li ma mën a wax mooy maa ngi dégg kenn ki sor musculaire bi. d'accord. mi ngi naan yaay ñoo war a yar njaboot yi. dëgg la. mais en ce moment fi réew mi toll nii. yaay yi ñoo gën a préoccupé papa yi pour yar seen doom. dëgg la. te danañ dem ba benn moment bi nga xam ni. en ce moment nii fi ñu toll nii. waay. tabaski bi sax bu xar yi matee. yaayee ko motali. loolu am na c'est vrai. xam nga. ma dem ba mujj gi bu doo gis sa papa sax pour laaj ko njëgu bik wala njëgu kay. dëgg la. te yaay nga koy laaj. dëgg la c'est vrai de ce fait kon kooku noonu amatul jotu yar nit ñi. yar xale yi dëgg la benn instant c'est vrai. ba tax na en ce moment la plupart dañ leen di yóbbu seen kër maam. te àdduna fi mu toll nii kenn dundatul benn dund yooyu bay am maam sax. dëgg la moom. bu ñu jugee foofu noonu pour man en ce moment nit mooy yar boppam. dëgg la. yàlla danaan yàlla mënu mën a yar. dëgg la. ne nag tey loxoy borom. man mënuma toll foo xam ne waay. mooy romb si mbedd bi sànni kayit su ma romb ma saaga la ci loolu am na. en étant conscient. loolu du sama papa moo ko war a dindi ci man wala sama yaay moo ko war a dindi ci man. dëgg la. loolu man sama wàll boobu mën naa war a nekk nit xam ne lii mag la. dëgg la. waratuma def lii nii. c'est vrai c'est important. mais pas ñuy xaar arrangé parce que loo def xam nga lu baax la wala lu bon la. bien sûr dëgg la. te boo juumee ñu xam ne kii dafa juum. dëgg la. mais am na yoo xam ne mënoo ko tay ba pare naan dama juum. wala des présidents loolu tourné naan maa ngi jégal. loolu am na. say parents. lu mënoon def ak yow. mooy yóbbu la école ba. fayal la ngay jàng. c'est vrai dem duñ liggéey. c'est vrai bu fekkee da nga toog ci kër gi rek pour yar la uniquement pour yar la. waxuma la dem jàngi de waaye pass boo demee jaar ci école bi dootoo ko am. loolu am na. mais de ce fait nag ñun xale yi ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi. waaye jeunes conscients yi sax léegi lay gën a préciser jeunes conscients yi. waaw kay. ñun ñi nga xam ne ñoo mag ci famille wala ñooy daaw. waaw. ñu ñoo war a jàppale parents yi ci loolu. dëgg la. suñu rakk yi ñu teg leen jëm leen teg ci yoon. dëgg la. parce que en ce moment ci àdduna bi toll mu wax dëgg fa yàlla. du c'est pas la responsabilité des parents ñu yar xale yi quoi. benn instant oui c'est vrai. parce que déjà 3 ans ñu yóbbu la jardin sa papa mi ngi liggéey sa yaay mi ngi. billahi tu as parfaitement raison. kon kooku noonu xam nga mënatu la yar. dëgg la. mais yow yaay màgg di dem di xam lu bon di xàmme lu bon mais boo bëggul gis lu bon boo bëggul gis lu baax dootoo ko gis abadan daay man. sa yaay du doon jàpp pas bëgg. fii bu ñu gën a yar ñoo gën a dëng. dëgg la. ñi nga gis ñoo xam seen papa mi ngi si kër gi seen yaay mi ngi si kër liggéeyuñu ko njëriñ. mais ñoo gën a dëng sax ci seen papa di liggéey. dëgg la c'est important. kon femme au foyer ak leneen ak femme au travail du kii quoi du solution wu yar xale yi wala ñàkk yar xale yi. c'est vrai. yow si wàllu bopp yow yaay conscientisé wu
yar sa bopp yar say rakam dëgg la ok jaajëf allez merci beaucoup contribution laa doon indi c'était Mohamed Sougou D'accord, Sougou. Merci beaucoup à Sougou. Donc voilà, je le remercie de passage. C'est une personne qui a machallah toujours le cerveau qui tourne. Ndax mom danaka luma wax rek amna fum ko tek wala luma wax rek dundu nako ou bien jang nako ou bien ce sont des expériences de la vie ñom té ñoko ko permettre pour mën ko wax et c'est important de le préciser aussi tamit limu wax yépp wax nako entre parents ak nous parce que tamit buñu parents yarul ñun amnañ droit yar suñu bop wala amnañ droit mëna gëstu pour yaru ndax tamit doon na loo xamante ni éducation nit ki bu ko amee rek foo dugg da ngay jàll foo teg sa tànk da ngay dem ndax doon na loo xamante ni moo la mën a may cuu ak caa comme ni ko nit di waxee def lii def lee am déet voilà moo la mën a may tamit waaw moo ko génnee mais tamit souci bi c'est que bu ñu waxee parent tam là aussi y a un problème parce que am nga xamante ne bu nekkee tranche d'âge bi 24 la 18 5 day metti parce que yow mën nga am 24 ans man ma sœur elle a 25 ans mais elle travaille man je travaille mon frère il n'a que 14 ans xam nga kooku mënul yar boppam man ma maman elle se réveille à 4 heures du matin 22 heures la doon wàcc malgré ça lu mu métti elle veille toujours ci doomam ndax ñu ngi lekk ndax ñu ngi naan malgré que lu mu doon wàcc métti na donc man je trouve que même bu nekkee métti na t'as pas assez de temps pour tes enfants tu es un peu scotché gisuma woon papa parce que mon père il est décédé quand je faisais la 3e mais ba tey moom laa doon gis mais elle se réveille à 4 heures de 22 heures malgré que bu ñu wàcc 22 heures on trouvait toujours du moment pour parler kon il faut toujours se dire que xale bu ndaw même sa mag mënu laa yar parce que am na mag yi nga xamante ne lu yàlla xam doy na mën nañ tourner di xeex ak seen rakk yi wala dem seen yoon bu ñu wàccee sol nañ seen daal demaat nañ donc je me dis que même xale bu ndaw bu am 3 ans mënul yar boppam parce que xamul àdduna. Alors merci beaucoup, une dame très forte d'ailleurs, que son âme repose en paix. Donc voilà, il y a le djegel ko ay bakaram comme Nico Célina waxé rek franchement parler 4 heures du matin ku koy dan yeewu di ñew kër ga 22 heures à peine 23 heures des fois donc don na lo xamantene une brave dame rek moko mëna dem té téréwul dina trouver le temps pour parler à ses enfants téréwul dina am le temps pour yar njabotam. Donc voilà, Célina bo Ursula plutôt bo ci amé lo ci wara mëna yok. Wa grand bi wax na lu am solo. Limu wax vraiment mënuñ ci dindi lu bari mais aussi amna ben fi mu waxee ne xale yi ñoo mën a yar seen bopp dëgg la voilà xale yi léegi moom comme ni ko Célina waxee rek mënuñoo yar seen bopp même seen i mag sax mënuñ leen a yar dëgg la parce que ñoom ci seen wàll bopp boo leen waxee benn ñu wax 100 ba wër la ñu wax 1000 ba wër la dëgg la xam nga kooku sa xol bi lay tàngal chaque jour même sama rek ba am 14 ans bi léegi mën na ma dóor de ndax sut na ma kon kooku da ngay wax mu sot la mu dóor la ba nga dee kooku loo koy yar dëgg la dañ lay merloo di viande assez sa xol bi voilà je me dis que bu dee man moom du ma ci wax lu bëri ndax damay naan peut-être man boo nekkee ak samay 14 ans wala 13 ans dëgg la maa ko doon sikk waaw maintenant bu ma la waxee daal parce que damay bañ li ma dal la dëgg la surtout si côté jàng bi dem bu doon tey ñun tamit waaw bu ñu doon ay ministre doon président secteur bi pare nañ xam nga c'est vrai parce que yow xam jangaa jaar ba pare door a taxaw dëgg la mais ñoom ñu jaar mënu leen a wax teg dara seen bopp yi ba ñu nangu ko surtout ak léegi nii ñun bi ñuy def 3e xalaatu ñoo yor téléphone c'est vrai mais xale yi léegi 6e CM2 rek ñu yor téléphone CM2 boo leen di expliquer duñ comprendre dëgg la mag moom mënul yor rakam dëgg la d'autant plus que suñu sœurs yi wala suñu frères yi ñoom ñi ngi liggéey ñi ngi si àll bi ñu affecté leen si àll bi sa rak téléphone rek ngay déggante ak moom xamoo ci lu mu nekk dëgg la moom ci boo xam bu conscient wul mënul yow sa wàll boobu mënul koo yar parce que xamoo ci lu mu nekk conscience c'est vrai dañuy xool ci suñu bopp ñu ngi Dakar suñu yaay xamuñ ci lu ñu nekk suñu sœurs yi xamuñ ci lu ñu nekk suñu frères yi dëgg la mënuñoo def loo xamante ne ñoom yëg nañ ko par exemple buñ ko bëggee dëgg la donc mi ngi noonu daal il faut ñu xoolaat suñu xalaat suñu defin yi suñu jëfin yi dëgg la bu ñu bëggee avancer dëgg la parce que yar moom defe naa léegi mi ngi ñu ngi ci problème boobu problème éducation ñu foofu instant bi foofu lañu taxaw teem parce que parents yi mënatuñ ko sœurs yi non plus alors Ursula je pense qu'on va prendre notre appel d'accord allô bonjour salaamaaleykum waaleykum salaam alors mbokk mi tur bi ak fooy woote ça va Moustapha Djité. Moustapha Djité oui. waaye di leen nuyu yéen ñëpp boogaat. d'accord maa lay fay bu baax Moustapha. di nuyu sa invité yi muy Ursula. oui Ursula ak Célina. c'est vrai. di rafetlu waxtaan bu baax a baax. dëgg la merci.
ñu ngi leen déglu fii nii yaa ma gën a xam taw bi saa bii nii yaa ma gën a xam ne ñu ngi def le tout pour ji ma seelaan affaire. c'est vrai merci beaucoup de passer. voilà di rafetlu idée yi ngay indi fii nii. di ngeen fi développé am na solo. dëgg la merci beaucoup. maa ngi yéen ngi toll ci waxtaan ci cadre xale yi ak yarbeeg yooyu noonu. dëgg la. boo xoolee saa bii nii jamono ji. mën nañoo wax que ni ñun ñoo leen di ëpp sens. c'est vrai génération parce que boo xoolee situation bi ni muy demee. chaque lu ñuy gën di avancer rek. dëgg la yarum xale yi di gën a métti. dëgg la mais nag bu ñu bàyyi nañuy continuer di waxtaan ak ñoom. c'est vrai c'est important. parce que tamit comme ni nga ko waxee sànq ci cadre boobu noonu. je crois bien wax nañ ko da ngay yar sa xale. mais mu nekk ci internet bi. dëgg la Céline Ham. yaa mu gën a xam di gis lu nekk. dëgg la. li ngay defar en fait internet bi day yàq tamit lu bari. c'est vrai. mais nag nga fexe ba xale bi bu yoree internet. bi dugg ci internet bi nga wan ko fu muy jaar xam li mu war a jël ak li nga xam ne daf ko war a bàyyi. c'est vrai c'est important. parce que internet bi lu nekk mën nañ ko fay trouver. loolu am mais nag gis nañ ci loo xamante ni day jariñ nit. dëgg la. voilà y a une partie positive et une partie négative. c'est bien de voilà léegi nag xale bi nag yow yaa koy orienté rek wan ko li nga xamante ni mooy chemin bi nga xamante ni moom la bëgg mu jaar fa. loolu dëgg avec l'aide du bon Dieu incha allah lépp dina baax. loolu moo am na moom. ok di remercier bu baax di kontaan bu baax a baax ci émission bi. merci beaucoup Moustapha. te di wax ni Ursula. Ursula ngeen sa 14 ans yaa ngi doon sikk. Ursula tontan. Ursula ba léegi sa sikk bi dañul. duma la faale. ok baax na léegi la si jaww. jaajëf Moustapha merci beaucoup. ok jaajëf merci beaucoup. jaajëf Moustapha merci beaucoup de passage donc je le rappelle je pense que bu ñu laalee côté yar rek doon na luy susciter benn débat boo xamante ni ku ci nekk dina ci war a mën a investir ku ci nekk dina ci war a mën a wax donc du ñu wax pour changer de débat dañu wax juste côté yar bi pour ni débat bi loolu la non dafa doon loo xamante ni moo war a mën a inclure ci personnalité nit ki ba nga xamante ni au moins demain si il ou elle est en face devant la société mu xam nu mu koy affronter mu xam problème yi nan la koy jéggee mu xam tamit confiance bu muy am ci boppam ba nga xamante ne lépp lu mu jur dugg rek dañu ci dugg ak xel bu tranquille ak un esprit open parce que tout simplement yar boobu noonu ñuy def ci moom dina ko permettre mu mën a avancer dem ci yoonam ba am li mu bëgg a am te pour du xulloo du xeex du sànni xeer du mer du jooy donc c'est important et je salue de passage aussi Moustapha Djité François mu nekk nit koo xamante ni voilà ku ñàkk ki ñaan voilà wàccee boppam donc tolloog ñëpp amul benn problème donc déjà bi ma ko njëkkee gis rek il était tout simplement sympa donc de wan ma kanam boo xamante ni kanam bu sympathique amul benn problème macha allah de passage ñu ngi koy nuyu aussi yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax donc on va tous continuer avec Célina ñëwal tey moom yow laay jël xam naa di nga ma dugal ko waaye yow laay jël léegi instant yi moom yow instant yi tu es bien damay créer benn scénario. Tu es bien installé si ce bureau toog nga bind nga ci voilà conseil et xaw ma mode peut-être. voilà du coup ñi nga xamante ni pour dañu bëgg développement personnel et tout jamono ji boo pare woon pour conseiller leen lan exactement nga leen di wax pour ñu mën a assumer seen bopp nangu un conseil que les gens vont devoir prendre en compte pour mën ko utiliser pour seen propre intérêt. man li may wax nit ñi may wax sama bopp lay wax nit ñi déjà je suis venue naturellement juste pour dire pour montrer que man je m'assume donc les autres doivent s'assumer mën nga jël sa seetu taxaw ci kanam ne man je m'aime je suis jolie je suis belle dama rafet nga tourner def sa rotation jël sa jus naan xam ne yow tu es belle da nga rafet parce que boo xoolee boo assumer sa bopp ñeneen ñi soit il t'aime pas yow sa yoon nekku ci parce que tu te dis que man je m'assume man je m'aime carrément donc nit ñi lu ñuy wax man safuma c'est vrai. Que les gens m'aiment, qu'ils ne m'aiment pas. ñenn ñi sax des fois dañ ko wax sur le ton de la jalousie. kii moom mais pas j'étais sortie avec mes cousines. yàlla dafa def na ñun ñëpp kenn tuuti wu ci. on est des Coca-Cola bien centré. ñu solo sanse ku nekk sa robam ñu génn suñu waa koñ. j'étais assise comme ça en train de rire. sama cousine ne ay waay lii métti na. nit boo mënul sañ sa génn keneen bu sañ sa génn da lay métti. ma ne ko billaay tu as raison nañ jël taxi rek dem am na mu solo. noonu ngeen ko def ba génn juste comme ça. tu t'assumes tu sors tu te dis man je suis belle. nga seetu man de damaa rafet. nit mënul wax ba loolu dañ sama bopp na nga mel ni mongol jàppal ne yow tu es belle. kenn mënul ci yow dara. voilà c'est juste ça man je suis belle kenn mënul ci man dara. quand on dit je suis belle c'est que tu es belle. ce style vestimentaire tu te dis waa damay xool man damay jaay man lii moo ma jàpp. dina am dina nekk ku xam vraiment la mode dina wax waaye yow kii moom sañse na de. kii mën na sañse de juste ça comme ça.
Alors merci beaucoup donc mon conseil bi muy joxe rek soit face à un miroir donc nga xool ko mu xool la nga sourire ko miroir bi delloo la ko ndax dara neexul xool sa reeta man dama noonu laay def sérieusement. non xool sa bopp rek de ne man je suis belle. mi ngi noonu loolu daa neex ci xol de. alors même bu fekkee sax tu es benn maigrichon nga man muy góor peut-être amoo yaram mën nga xool soo ni dama ceene am nga ci plein droit voilà yow la quoi personnellement franchement parler personne n'a le droit de te dire que tu peux pas faire ceci ou bien tu peux pas aller là ou bien fii day laaj tere yi mu dem ba dugg ko sa bopp. non mais boo ko am naa ko bi nga xam ne dafa sew. dëgg la mu xoolee man ko yow gel temps yi mool nga de. dugg sa bopp. loolu loolu nga ni maa ngi koy tënk yow tey rafet nga de. dëgg la gis nga sa bopp. bu solee dara man ko yow man de léegi moo lay gën a jàpp sama bopp. bopp bi rafet na dama jàpp de. yow kenn dewul nga des gis sama sœur man ko ii tey moom dangaa rafet day da gis nga sa bopp yow moom dangaa def man ko du def danga rafet boo defee de dañ koy wax. non dëgg la donc genre c'est bien de laisser des fois des compliments wax ne waaw tu es belle de li nga sol rafet na de. ça lui fait plaisir tellement que danaan su ma génnee moom waaw ñëpp dina man moom sañ sa naa. dëgg la c'est vrai ma nga mel ni sama vax ba ma ñawul woon ca korité ba. photo boobu bi ñu ko yor ñëpp dañ ko supprimer foog génn koñ bi ñu naan la non yaa ngi échange nice na nice. ci tailleur bi la wala ci yow la. non mais si yow Ursula ndegg yëre boobu maa ngi ciy nduróog man mu non ba ma seetoo envie jooy rek laa am ci laa xam nit ñi dañ maa bëgg de passage maa ngi nuyu tailleur boobu bu baax tailleur boobu j'espère que loxo ba am na problème ndax ñëw ba ma ñëw ak léegi fàtte ma ko donc voilà donc je vais laisser la parole à Ursula bu fekkee am na aussi lu mu ci mën a yokk donc conseil étant comme même scénario bi laay joué ak yow nga nekk sa bureau bind ci voilà tu donnes des conseils et tout ba nit ñi xam ne yow tu peux aider les gens à avoir confiance en eux-mêmes en elles-mêmes et plutôt aussi même instinct boobu noonu dugg la léegi comment tu vas t'y prendre nan yan conseil ngay joxe ba nga xam te ni ñi nga xam te ni ñi ngi derrière les écrans ñi ngi ñuy déglu wala ci YouTube bi ak Facebook bi de passage ñu ngi leen di nuyu nan la ñu mën a jëlee conseil yooyu adopté ko seen bopp. voilà Bokar. nañ ne daal ku nekk na gëm boppam. dëgg la. nañ gëm suñu bopp. di fonk suñu bopp rek. dëgg la. ndaxte fii moom comme ni ma ko doon waxee sànq rek. même idée bi la. àdduna la. nit ñi dañuy wax di wax. dëgg la donc nañ fonk suñu bopp. sàmm suñu bopp di def suñu ginnaaw que ni je m'en fous. dëgg la je m'en fous. sinon nit ki dina am jàmm te yow doo nekk ci jàmm. dëgg la parce que nit ki da lay bëgg a teg stress yoo xamante ne. détails la ay détails la. donc bu ñu bàyyi nit ñi di ñu utiliser. dëgg la c'est vrai. parce que nit ki day ñëw. manipulation di teg voilà di la manipuler di teg loo xamante ne ci yow. moom mi ngi ci jàmm mais yow doo nekk ci jàmm. man bu ku nekk bu jàppoon loolu rek moom. dinañ avancer. dëgg la parce que dañuy boo ñëwee nga ne Ursula xale du nekk ci jàmm. parce que am na ñoo xamante ne dañuy xool li gën a metti ñu wax la ko. dëgg la li nga xamante ne Ursula mi nu mu bëree tiitar donc bu ma ko waxee li dina ko metti. dëgg la du nekk ci jàmm. dëgg la tout le temps loolu la lay wax. léegi boo nekkee koo xamante ne moom luñ la wax nga gis sa bopp. gaaw da ngay nekk ci ay problème da ngay sonn donc nañ def suñu ginnaaw je m'en fous. dund suñu dund. ku nekk di ut lu mu am. dëgg la ci àdduna bi. dëgg la parce que loolu mooy essentiel bi. dund bi yàlla mën na jékki-jékki jëlee la fi léegi. dëgg la donc jarul ngay téye sa xol bi di ko naj. jaru ko donc daal nañ sàmm suñu bopp. xam li ñu bëgg. dëgg la ñu nekk ci man loolu laa gis. dëgg la xam li ñu bëgg ñu nekk ci loolu c'est important phrase bu importante la parce que tamit àdduna bi fi ñu nekk rek doon na li nga àdduna bi nga xamante ni nit ñi léegi ñoo mel ni vampire charognard il suffit que ñu gis benn Célina bien ronde bien voilà bien habillée sapée comme jamais. ñu gis du ma ko bàyyi foog ma wax ko nit ñi xam ko bu leer donc gis benn Ursula elle a une dentition très parfaite machallah bu la reetaanee rek nga xam ni kii moom elle est tout simplement Colgate moo ko sponsorisé léegi du coup yow tout simplement tu te dis que non lii mënul nekk parce que bu fait que mu am trait de caractère bi mu parfait ci moom loolu du ma ko nangul parce que waaw il faut que mu jouer carte de la méchanceté pour xañ ko pour wax ko li koy mettre parce que nit ñi bu ñu demee benn instant nga wan leen sa faiblesse ñi xam ko rek jeex na ils vont utiliser ça comme arme contre yow si tu as un esprit faible tu deviens tout simplement aux oubliettes parano donc voilà un instant de réfléchir intense tu commences à tout simplement prendre la vie au sérieux te dañu ne àdduna bii nii le fait que jël àdduna bi
bi au sérieux rek poisse la waxantuma la pression bu metti la donc boo fi nekk il faut que ngay relax di xool ñoom Ouzin Keita voilà franchement parle ñu lay dindi sa stress ak ñoom Pawlish en quelque sorte. mais temps yi nag dégg naa dof bi day fay de est-ce que duñu jéem a gëstu foofu. jéem a dof pare naa pour ñu créer compte TikTok fos passé ne dof en tout cas daa mel ni time is money te loolu moom xaalis la. merci beaucoup time is money donc franchement parler noo ko mën a amee nag ci investir de manière à ce que mu doon li nga xamante ni yow sa jëmu bopp parce que tamit li kii waxoon Célina sànq lay andi rek franchement parler ak noo mën a mel yow fexet ba ñu xam ne yaa ngi yëngatu ci activité wala yaa ngi yëngatu ci loo xam ne boo soxlaa yaa génnee sa poste li jënti sa bopp voilà faj sa soxla te doo ñaani kenn doo diis kenn sa problème tant que yaa ngi am esprit boobu dans ta tête rek da ngay tu deviens blindé comme qu'importe ta physique qu'importe le taille que tu as qu'importe ni nga mel doo ci bàyyi xel parce que tu te dis tout simplement je m'assume et je prends bien soin de moi. surtout loolu quand yow ba xëy tu te dis que man je bosse je travaille j'ai plein de boulot nit lu mu wax doo ko tal parce que gis nga boo demee nit wax la dara sama genre yi wax nga ma dara pare naa de maa ngi dem toog di calculer man maa ngi xool li may toog suñu wàkk ma toog ree ñu ne ma yow koy waxal man leen kenn prix yi ñu ma proposé fii rek moo ma neex gis yaakaar ni waaw nit laa moo tax ma te du dara xaalis laay compte moo tax ma kontaan. C'est bien de le dire je te jure parce que quand tu es occupé à faire quelque chose rek kii ñëw di la rapporter ak kii wax yi ngay dégg da nga naan ñii vraiment man awma seen temps quoi là je suis en train de construire ma vie je suis en train de construire mon avenir parce que tamit bu ñu laalee tuuti arrière ci thème bu ñu defoon récemment rek ça parlait de ça parce que tamit góor bien vrai que jigéen ñi ñu fi nekk ñëpp ak góor ñi ku ci nekk am jëkkër ñaan nga yàlla am jëkkër wala am jabar te aussi tamit bëggoo di wekk sa lépp sa jëkkër wala sa jabar di nga yow mi étant l'homme ngay wekk lépp ci sa jabar bëgg nga mu doon benn 50-50 boo xamante ni bu àndee lii mu àndee lii ngeen complété kër gi neex donc ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants donc voilà conte de fées comme ni ñu koy waxee. jusqu'à ce que la mort les sépare. jusqu'à ce que la mort les sépare bu ñu nee beaucoup d'enfants dañu am paanu doom na l'essentiel xoolal ku ci nekk yow boo ci nekkee rek tu te sens bien là où tu es parce que tu as am nga benn cadre boo xamante ni satisfaction am na ci alors léegi on va laisser la parole à Ursula bientôt on va vers la fin bu fekkee am na remerciement wala donc du kii dédication am te mën nga koy joxe mën nga génnee liste bi gaaw tu as le temps. non Bokar liste moom mënuñ ko fay génne. sinon duñ fi jóge. dëgg la. voilà di def un gros coucou à ma maman. d'accord maman Philomène. ak sama papa sama xarit. dëgg la. papa Michel di la ñaanal gudd fan. ak wér-gu yaram. c'est important. voilà sama sœur yi sama frère yi. dëgg la. di nuyu waa Laalaan yëpp. sama village. dëgg la. en gros commune de Fandène. dëgg la. voilà. ak samay amis d'enfance. team amis d'enfance. dëgg la da ngay lim liste. non team amis d'enfance ñoo xam nañ seen bopp. donc leer na mooy xale yooyu nekk Laalaan. dëgg la moom ba bëgg a dee rafet bëri jàmm. ñoo ñu waa team amis d'enfance. dëgg la loolu leer na sama waa chorale. voilà maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. dédicace. dédicace à sama waa chambre. ñoom. xam nañ seen bopp daal tur laay bañ a lim boo limee da ngay jub. voilà c'est ça te ñu ne fàtte nga ma. mi ngi noonu. voilà donc c'est sama important caat moo jaar fii. yaa kon loolu leer ci rouge bordeaux bi. di ko kontaane bu baax a baax. loolu neex na donc caat bee fa jaar caat bi toj na fi alors on va laisser la parole à notre ravissante Célina borom taille Coca-Cola bi borom sucré mielleux salé derrière mon dos donc loolu leer na naa kenn du ko teg pression kenn du ko yokk stress donc alors Célina le mot de la fin remerciement dédicace. bon je remercie tout le monde. merci pour l'invitation. merci Ursula pour l'accueil. ñëw rek ñu def suñu rouge nii. ñu ko waxante. bon je remercie aussi ma famille entière je les lance en dédicace. merci pour tout le soutien.